ok ok asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziara di leen ndokkel ci bés bu màgg bi man maay Babacar Ba doomu Alaaji Hamad Ba ñu doon ko Tamsir Ahmad Ba di nuyu ñëpp ci bés bi fii ci Ngodiba ci bésab samedi di fukki fan ak ñett ci weeru janvier ci 2024 waaw nekku mu yegg si sama bàpp la nekku mu yegg si waaw di nuyu ñëpp di leen ziara di leen ndokkel ci ziara bii nga xam ne moo fi dajale ñëpp ngeen ñëw ñun ñëpp ñu bokk ko te tamit xam dafay tax a bëgg gën a xamit dafay dolli mbëggeel ngeen ñëw ci bés bu mel nii ñu bokk ko ngeen di def seen liggéey kon ñu bokk fi mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yi ñun suñu nuyoo daal ñu yemaleegum ko foofu su fekkee dafa am lu ngeen di laaj ngeen laaj ñu tontu leen ko waaw incha allah. mu mel ne tey ñoo ngi Ngodiba. waaw. ñu faral dégg nañu sax naan Daaru Muhibbi mu nekk samedi 13 janvier 2024. lan mooy solo si bés bi tey. solo si bés bi day jëmmi lislaam buñ ne lislaam rek ëmb na gépp mbaax joxe na it na gépp càkkutéef waaye dàq na lépp lu ñu ragal ndax li bés bi ëmb julli ak koor joxe asakaak ponki lislaam yépp lu ñu foor la ca war a topp rek résultat bi pour résultat bi mu génn mooy jaami yàlla yi ñu am yëgante ci seen biir am nemmeekuwante ci seen biir am itamit mbëggeel ci seen biir buñ nalee mboolem xeeti jaamu yàlla yi buñ ko nalee diw gi ca seebee mooy yàlla jaamam ñii la am ku leen bëgg rek yàlla bëgg la waaye nag déggoon naa ci borom xam-xam bu mag mu ne ku ne ñëpp a xem mu ne njool mee la neexut te ku waxut ñaar dangaa demut cële kon yàlla am na ay gaayam am na ay xejjam am na ay wëliyoom laa bëgg a wax am na ñu ko jege mu jegeel leen boppam mayel leen boppam ba jox leen sax ne leen da leen joxe maanaam da leen joxe yàlla mooy joxe mais am na nag bunt yoo lu ñuy joxe lu ne dafa am bunt siyaare bii nag ki ñuy siyaare muy Mawlana Cheikh Alaaji Baabu radiyallahu anhu te borom néeg bii de Baye Alaaji Hamad Ba nekkoon di buntu Baye Alaaji Baabu loolu la yàlla def moo doon bind leetar yi di def léppi pay bi ci ndigali Baye Alaaji Baabu ndax dafa ñëw rek Mawlana Cheikh Baye Niass radiyallahu anhu dikk joxe ndigal ci baabu faatoo ngoog sama Baye Alaaji Hamad Ba nangu Baye Alaaji jël lépp ne ko mu ngoog waaye nag ñu ànd koog bokk yi nag ànd koog jegeñaale yi ànd koog mbokki deret yi ak mbokki diini yi ak mbokki dëkkandoor yi liggéey bi di yaatu ba génn dëkk bi di yaatu ba dugg biir Ndoukoumane mi nga xam ne Baye Alaaji Baabu mooy xalifa Baye Niass ci biir Ndoukoumane muy yaatu ba Gàmbi di dem ba bitim réew ba tey Amérique Daarul Muhibbi na àgg na fa Daarul Muhibbi nag li Mouhamed Ndaw wax ca woy wa loolu mooy dëgg mu ne du moom moo ko wax bàyyee ko wax moo ñu gisal boppam bëggal ñu boppam gisit mbëggeel ba bind ne Daarul Muhibbi na xam naa tey ku mënoon a bindee wax jooju ak wurus danga ko bindee ndax mbëggeel mooy jëriñ mooy lépp
lu waa ji mën a def su nekk ci ron mbëggeel rek mbir ma day jëriñ waaye su ci mbëggeel amut dara du mën a sotti kon nag. mu mel ni damaa dégg nga tudd. waaw Amérique. waaw. diggante ak Sénégal sori lool. waaw ma dégg nga tudd fa Daaru Muhibbi. waaw. kan moo ko yóbbu foofu noonu. mag ñi seen liggéey dafa tegu ci yoon seen liggéey dafa tegu ci yoon Baay Laaj Baabu dee tukkim bëri woon na xëy na dem na Nigeria benn at boo xam ne juróom-ñetti weer am na ko fa ci ndigalu xaadimul xadara Baye Alioune Cissé moo ko bindoon na leetar boobu mu ngi tabax jumaa ji nga gis ñu rëddoon ko ca 1976 te Baye Niass joxoon ko ci ndigal radiyallahu taala anhu ba muy tabax jumaa ji day dem na Nigeria ci ndigalu Baye Serigne Aliou Cissé mu bindal ko leetar wax ci Baye Laaji wax yoo xam ne ña gis leetar ba day xam nañ ne wax ju foor la te daf ko taataanal xàllal ko yoon wax ne kii di dikk day nangam la melee liggéeyal leen ko ku jara liggéeyal la ndax am na ngërëmal Baye Niass te liggéeyal Baye Laaj Baabu mooy liggéeyal Baye Niass kon Nigeria googu dem na fa dem na Gambie ay yoon samp na fa sax ay gaay waaye nag Amérique moom dëgg-dëgg xalifaam bi muy Cheikh Ibrahim Ba moo fa yóbbu mbir mi waaye nag Daaru Muhibbi na fekk taalibe yi ñu ko woon dafa dund kon su Daaru Muhibbi na xàggee ba foofa ay taalibe nga fa di dundal mbir mi ña nga Italie ñu nga fu nekk ci goxi adduna bi waaye nag tànk dem ba jàkkale ñooñu wax ak ñoom di leen defar di leen fàttali mbir mi kooku moom xalifa Cheikh Ibrahim Ba moo ko def. mën nañu wax ne Daaru Muhibbi international. international la àgg na fépp ndax yàlla fu yàllaam gi àgg tëbb na ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu egg fa rububiyatu gi fi mu àgg risalatu yonent bi egg na foofa waaye fu risalatu yonent bi egg maanaam tëbb ak Seexu Tijaan gi egg na fa ndax moom may xaatumi wilaaya waaye nag ci biir loolu nag Daarul Muhibbi na bàyyee ko wax te bàyyi moom waxam du fanaan biti lu ko Baye waxee. dafa demoon ca 46 taalif na juróom-ñaar fukki téere ak juróom moom Mawlana Cheikh Baye Niass am ci biir téereem yooyu ne bu ci tudd rihlatul konakiriya dafa am rihlatu gànnaariya xam rihlatu hijaasiya mu xam rihlatu konakiriya konakir googu dem na ci biir tukki mi ay place yoo xam ne nelawut lekkut ndek sonn amut fa benn teraanga ngir dañ ko réeree waaye it xëy na nattu tukki ndax tukki dogit lu ci mbugal yonente ko wax waaye nag ba mu dikkee ba di ñib si jaar Tambacounda fekk fa njaboot ak toobeen jaar Koungheul gii di ñëw ci bay mu niiru toob wax ci moom wax yam fa wax xaju fi waaye ba mu dikkee ba jub Kaffrine nag ba mu egsee ba Kaffrine la ne ngodi ba te ngodi ba gii mag ñi fi nekkoon maam ilimaan ñuxu ba ak njaane yi ngodi ba njaane la sant wante nag maam alaaji Saalum maa alaaji Maas ci jaar bu gudd ñu jaar ci maana Ablaay Ñas xam fa lañ faamee jaar ci maam Xalifa Ñas ba dikk ci faydu bi mu feeñee ñu gëm ko dëkk ca Faas muy kët Saalum Jaane ca 1940 42 Baay Ñas nag digal leen ne leen dem leen ngeen ñibbi ñu jaar Bànnandaar dem naa fa am nañ fa ñaari at déparé fa nag dikk ñib si ngodi ba ca 46 nag bi moo doon Cheikh Baye di ñëw ñoom la fekk fii mu dal da jël xalimbaam dal da jaawastu Kafrina wa jitu ngudi ba daaral muhibbina kiramil udaba yaquuduhum ila al jinaani saalum wa fihim muhaasun wa huwa xirqun aalim raisu qasrim huwa al imaanu lana atta minahu lihsaan kon ñetti góor yàlla ngoog maa laaj Saalum Jaane nekkoon kilifa gi maa laaj Maas ba de jar baatam de waajuru suñu sëriñ suñu soppe suñu baay alaaji Baabu Ba radiyallahu taala anhum jamian léegi nag maam ilimaan ñuxu moom mooy borom dëkk bi waaye moo daan en maam bay alaaji taala borom dëkk mii ay ganaar muy ay xarka mu en ko ne ko yóbbul Medina moo tax wala naa atta minawi lihsaan ji mu wax ay tiraanga ngay boxoo ci ilimaan ñuxu ba muy dikk fi ñun loolu bàyyi moo ko bind waaye bay laaj taala moo daan eno bañ tuddee ko taalaam ngodi ba mi ànd naa ak moom benn gan boo xam ne fii la mu ngi bàyyi ko moom doon yónnee saak bi léegi fii doomu Ibrahima Haraka muy ñu de ko Ibrahima Haraka Thiam muy doomu Babacar Thiam
léegi ba ma demee ba àgg ci Baye Laaj Taala ñu nuyu ko te noonu lay def mu ne ma yow sa baay gan gu baax gu ma xam dana ma ko indil moom Baye Laaj Taala borom dëkk mu ngi fii yal na ko fi yàlla yàggal mu ne ma sa baay gan gu baax gu ma xam dana ma ko indil ñu egg nuyu ko mu ne ma ne ko Ibrahima la tudd Medina Baye la baxoo mu ne ma sa baay nii la daan def waaw mu ne ma laajal ma ko ndax Isxaaqa mi daan toog ci buntu néeg baay ndax mu ngi dund su dee mu ngi dund am lu ma ko yóbbante ndaw ko am kóolëre ndaw place bu am kóolëre mu ne mu laaj ko Ibrahima génn jël téléphone bi ne ma xaaral ma xoote dal de xoote dikk ne ko ñu ne daal nekkatut mu ne su fa nekkoon léegi ma am lu ma ko yónnee moom Baye Laaj Taala borom dëkk moom ma wax loolu Ibrahima moomu léegi la enn saagam bi ñëw fi ne nii ci kër sa Ibrahima ba fa la jëm moo yónnee saag bi noonu léegi pour ñu yët ko ci Oustaz Saloum Ba kon Asmalik li ngay laaj noonu mu ngi noonu Baay Ñas nag dikk na fii ci dëkk bi juróom-ñaari yoon te Baye Laaj Baabu moo ñu ko wax dëgg na fi tànkam bu tedd bi xool fi bëtam yu tedd yooyu dikk fi ak kaalaam googu nga xam ne dikk fi ak dokk bi nga xam ne fu mu ko dóoree saytaane daw dokkam bi mu wax ne busraaya hustula si xat xasa madrakuhu hasa imaami tijaani xat sirtu am likuhu wa xayru salika mimma lastu alfasuhu lakinani niltu sirran as madrakuhu mu ne mbégte ñëw na xeetu Seexu Tijaan mujj naa ko moom te kat ba Mawlana Seexu Tijaan dem dafa bàyyi xeet wa ne borom dana ko jël si Mawlana Seex Baay nag moom xeet wa moo ko jëli mu ngi fii kon xeet woowu dëgg rëpp na ko ci dëkk bi ba may ñëw fii Baye Laaj Baabu ne taalibe yi ñoo la ñaan ngan mu ne sama oto bi de dafa defar leen yoon wi bañ defar yoon wi mu jaar ci dal di dikkare leen da ngeen am yoon kon ñun amuñ lenn lu ñu bàyyi ko lu dul ci péeb yàlla bi xamuñu xaccoo xamuñu xuloo xamuñu xeex ba ci daara yi sax bés dikk na am ñu ñëw bëgg dimbale daara sëñ bi def na leen nag ñun suñ ko tax gi ñu nekkoon ñu ngi fi rek ku ñu dimbale si marhaban su ngeen demee nag ba xam ne léegi mbir mi nganta am na du ngeen dégg dara ñu dellu suñ ko tax ya ak suñ mbaar ma rek waaye du ngeen dégg benn ñaxtu te loolu ba léegi ci lañ nekk kon ñun fii lépp lu ñu am mu ngi ñu bàyyi ko ci péeb yàlla bi donte nguur ak adduna gii nag yàlla moo ko fi def te nangul nañ leen waaye xataluñ leen ci dara luñ ñu indil fa marhaban waaye lu ñu indiwutut kenn du dégg benn ñaxtu duñ leen tawatal dara lu moy rek ñoo xam ne ñoo bokk réew mi te jàmm rek lañ fi bëgg te njaboot gi benn la kon as sababu Daaru Muhibbiina ci làmmiñu Mawlana Seex Baay ci la bàyyee ko boobu maam Alaaji Saalum ak maam Alaaji Maas ñoo fi nekk te ci 46 la woon ba mag ñi dem ba maam Alaaji Saalum dem ci jamono 55 Mawlana Seex Baay ñëw continuer ndigal li samp ba maam Alaaji Maas ba mu dem ba 57 mu samp Baye Laaj Baabu Ba ñetti xalifa yu bàyyi sampal boppam nag ci benn dëkk fii lañ ko gis ci Ngodi ba am na feneen nag xëy na waaye bii daal fii daal xam na fi moom waaw bismillah waaw jërëjëf kon ñu ngi lay gërëm Asmalik sunu jarbaat ci sa liggéey bu rafet ci Daarul Muhibbiina waaye ci réewum Sénégal ndax tey tamit bind ay xabaar ak di ko wane dana yaatal mbir ndax wax naa léegi ne xam dana tax a bëgg gën a xamit dana gën a tax a bëgg Baay Ñas ne dama xool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ma xam ne moom la ma bëgg ko bés bu ne may gën a xam ne moom la ma di ko gën a bëgg asiidu ishtiyaqan hiina sittu tadalliya kon nag moom mu ngi def liggéey bu rafet ci da ko defee itam nag ci yar ak tàggiin waaw man maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay amin ba moo ko jur mu ngi fii ci Kaffrine bu liggéey bu rafet la fiy def borom nee bii nag taalube la ci ron Cheikh El Hadj Babou Ba mu doy ko mu doyloo ko ñu ne tamit foofu rek lañ taxaw ba léegi amuñ benn soppeeku waaw yal nañu yàlla nangul ñu ci bisab siyaare bii ñuy siyaare si yal nañu yàlla nangul ku fi dikk yal na yàlla faj saajo ku bëgg a dikk sax yal na yàlla faj saajo bu kenn yi gaañu bu dara yàqu bu kenn am lu ko fi naqari ñëpp bu ñuy ñibbi yal nañ gis gann ak soxla yu faju yal nañ xoyof toyoŋ ci bàkkaar yoo xam ne jéggal nañ ko yàlla defal ñu ko ñu ngi fekk fii borom nii bi yàlla dolli leeram gën a barkeel gannaawam daara alxuraan yi ñu ci dëkk bi yal nañ gën a jolli ak ci réew mi yëpp nag fu ñu ko mën a jàngee
waaye yal na yàlla saafara mboolem feebar yi yal na yàlla faj xaajo yi ci barke Seydina Muhammad bisi yàlla yi yàlla moo leen moom nox yi yàlla la aw bani xuppin la bu mu xupp kum laal rek sa lépp baax yal nañu ban woo laal barke Seydina Muhammad jërëjëf